أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen fay di leen dalal ci suñu chaîne Nouroullahi 322 TV tey nag ñu ñëwaatoon ngir baaxee leen benn secret bu jëm ci wàllu xarum tabaski incha allah secret bi képp ku ko def incha allahu taala suñu borom dana la wërsëgale am xarum tabaski incha allahu taala mu di secret bu kéemaane bu yéeme incha allah waaye balaa lool nag dañ leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bu dee abonné goo leen ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot di leen ñaan ci ngeen di partager vidéo yi ngir bépp doomu aadama man see jëriñ incha allah secret bi niñ koy defee da ngay wut feuille marabu ñu tuddee ko feuille blanche ak benn sondeel boo ko wutee nga dugg ci benn néeg boo xam ne ci kenn nekku fa nga jël feuille blanche bi teg ko ci kaw sa sijaada jël sondeel bi teg ko ci kaw feuille blanche bi daal di taal sondeel bi boo paree nga jël sa kurus daal di def yaa am tiisa yaa am tiisa yaa am tiisa 300 fois ñetti téeméer incha allah boo paree nga ñaan sa soxla soo paree boo ñaanee sa soxla ba pare nga jëlaat sa kurus nga continuer zikkar yi yaa am tiisa ba sondeel bi fay bu jeexee nga jël poudre bi maanaam fayit yooyu nga def ko ci ndox sangoo ko incha allahu taala suñu borom dana la wërsëgale am xar ma ngay wut ma nga bëgg nag incha allah lay doon xar ma nga bëgg bu soobee suñu borom loolu lañ leen indiloon tey nag ñu leen jox dig daje beneen yoon ci suñu chaîne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.